xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Robert Bourgi di ab homme d'affaires franco-sénégalais yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne dafa daal di tiit ci régime mu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. c'est li ni mel kii di Robert Bourgi ne ginnaaw ba waa parti bii di Pastef nekkee woon ci opposition bi te ñu doon jàppante kii di président Macky Sall mi nga xam ne akub xaritam la ne ba mu daan métti ci waa parti bii di Pastef te ñu bëri nekkoon ay personnalité politique ak ay homme d'affaires ci réewu Sénégal noppi woon ne moom da doon yëkkati ay kàddu di doon àddu di doon défendre waa parti bii di Pastef. waaye ne yemul woon si li ni mel ndax da doon recevoir ay leaders yu bokkoon ci parti bii di Pastef ba ne li ni mel sababoon na xaritoo bu jaar ci diggante moom ak président Macky Sall demoon bay waaj a dee. waaye tamit ne kii di président Macky Sall ginnaaw ba mu fi jàppante woon moom ak Pierre Atepa Goudiaby moom moo fexe woon ba jàmm amaat ci seen diggante. nee nag sëgëm ginnaaw ba réewu Sénégal nekkee woon ci crise ci événement mars 2021 ya dafa taxawoon temm daal di wax président Macky Sall ne tamit en 2025 bu gisaatee réewu Sénégal nekk ci crise ne dina daal di taxaw temm daal di wax dëgg président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. nee na président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di xam que ne le 24 mars 2024 bi ñu génn ba Sénégalais yi génn di ko doon votel ne espoir lañ doon votel ne dañoo bëggoon a gis réewu Sénégal daal di changer xar kanam waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw bañ tabbee kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba tey ci boppu réew mi ne tey la ndaw yi gën a daal di réer ne tey la économie bi daal di gën a daal di nekk ci ay difficulté waaye tamit ne tey la partenaires yi tàmbale di daw réewu Sénégal waaye ne tey la réewu Sénégal dàq daal di leb ci marché international bi te ne lu ñuy leb duñ ko sax daal di vérifier ndax ne leb bi nga xam ne moom la réewu Sénégal di leb mun naa daal di jugee ci ay cartel ci ay drogue mun naa daal di jugee ci ay organisation terroriste ndax ne fu réewu Sénégal di lebee actuellement kenn mënu koo daal di vérifier. waaye ne ginnaaw loolee ci réewu Sénégal tamit ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yoon tëddeewut njaaxaanaay ndax ne justice bi dañoo daal di nekk di ko instrumentaliser. nee nag li ni mel ñëpp ñoo ko waroon a amal sauf régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne plus de 80 personnes ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ngir ñooñee daal di agsi ci boppu réew mi. waaye tamit ne boo génnee ci justice bi boo demee ci port autonome bu Dakar ak secteur yu bëri ci réewu Sénégal daal di nañuy licencier ay centaines de jeunes. donc ne ana état bi nga xam ne moom moo waroon a nekk sentinelle daal di créer conditions yi nga xam ne moom moo war a daal di sabab jeunes yi daal di liggéey ci réewu Sénégal. ne état boobee non seulement créé wuñ ay conditions pour créer ay emploi waaye ne ñooñee ñoo ngi daal di fekk ñi nga xam ne dañoo am liggéey ba noppi ñu jàpp leen di leen licencier ci réewu Sénégal. waaye tamit kii di Robert Bourgi daal di wéyal ne réewu Sénégal ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye Sénégal niñ ko considéré woon au niveau international moo ngi daal di wàññeeku bu baax a baax te ne lu koy firndeel moom mooy kii di Amadou Hott ginnaaw ba ko régime bu bees bi tabbee woon ngir mu daal di nekk seen candidat ca BAD ne dañ ko faa daal di humilier ne loolee nag akub humiliation la ci réewu Sénégal bi nga xam ne modèle la woon akub réew la woon bi nga xam ne ñëpp ko respecté woon ci àdduna bi. ne élément yooyu yëpp nag mu daal di évoqué moom moo sabab mu daal di wax que ne actuellement dafa daal di tiital lool réewu Sénégal te ne ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di nekk ci boppu réew mi nañ daal di xam que ne bés dinañ leen daal di àtte ginnaaw bu ñu wàccee ci boppu réew mi te ne ñu leen di àtte mënta nekk ñi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak ñoom actuellement di leen di tàccu ne lu leer ba am moom mooy que ne histoire moom moo leen di daal di juger donc ne ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di nekk ci boppu réew mi nañ daal di xam que ne bépp acte bu ñu fi daal di posé bés dina daal di ñëw histoire réewu Sénégal daal di koy bind. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.